Ndiaye. na def. ça va bien. Ndiaye maa bëgg ma bindal porte plainte. maa bëgg ma bindal plainte damaa ñëw porte plainte sama borom kër ba ma tas. plainte laa bëgg. plainte moo ci jàppale waaw. mais ñii ñan la. ñii samay njaboot lañ samay doom lañu Ndiaye. ah bon. waaw. waaw toogal. asseyez-vous les enfants. toog leen xale yi toog ñii leen. ñëpp yaa leen jur. macha allah waaw samay doom lañu Ndiaye. écoute léegi plainte kenn du ko rabaxee. damaa mer. waa léegi noonu dafa ndànk rek écoute-moi très bien ce que tu viens de dire lan mooy su souci ak lan nga bëgg ma defal la ko fii mooy cabinet monsieur Ndiaye est-ce que vous m'entendez ma bëgg wax ju clair te posé te net ma bindu ko teg ko ci yoon fi ma ko war a jaarale lépp ma jaarale ko fa sans souci quelle est ton opinion. Ndiaye. ñii samay doom lañu. seen papa dañoo seet dafa amee 16 ans laa seet seen papa. mais seen papa dafa tàng mayu ma jàmm mayu ma salaam. ñu tas nag. bu bëgg nangu sama njaboot gi yëpp. te man loolu laay bañ Ndiaye. ndax lu baaxul. dafa soxor te bëgg ma ko bàyyi samay njaboot. moo tax ma ñëw wut wala nag ci yow mii xam ne yaay monsieur Ndiaye. waaw bëgg na nga bind ma ca plainte. nga jàppale ma ca plainte bu baax nag laa bëgg. da ngeen a tas. yàgg na man na léegi juróom benn weer. waaw tas nga dem na mu dem. dem na ma dem. léegi lan mooy problème bi. xale la bëgg a nangu. ah bon. ñaata xale nga am ñaata doom. man daal yàlla daf maa jàppale ñun suñu famille dañuy seex. moom leen ko ndax xale kenn da ko compté macha allah kaar yow Ndiaye bind ma plainte rek liggéey gis nga leen yi jarul compté ñu ngi nii. rawatina ko sax ñett am ñett ñu ñëwul dañoo ñay xale lañu. moom daa bëgg nangu xale yëpp. waaw ñëpp la bëgg a nangu. ñaata doom nga am ak ñoom ñaata bant. macha allah ñu ngi nii am na des na ñett Ndiaye bul compté samay doom plainteel ma compté ma plainteel ma Ndiaye ñun man damay seex. je ne peux pas écrire avec Fla. damay seex ñu ngi nii. je pose la question répondre à ma question boo bëggee ma plainte la da nga ma lay bu ma la laajee question da nga may tontu. waaw léegi 19 lañu macha allah car xama laa bante 19. am nga 19 doom. waaw macha allah. yow de xanaa daa woon lekk jimbo yow sa butit baax na kat. macha allah car. daa xaw la wala xool. macha allah. yow ñaata at nga def ak moom. man ñaar fukki at ak juróom. yow ba nga amee ñaata at nga sëy ak moom. fukki at ak juróom benn. fukki at ak juróom benn. waaw. jural ko 19. macha allah sa jaan wàcc na sa butit baax na. macha allah ay man Ndiaye macha allah te nga maa bindal. non réponse question parce que mënuma bind loo xamante ni bëgg naa bu ma la bindalee le procureur de la République du Sénégal mu valider li may bind nga am ndam. waaw 19 lañu. 19 gos. moo tax ma ni sa butit baax na dinaa ko ci bind. xanaa yow da ngay lekk jën yabo yi moo tax nen yabo yi ngay lekk noonu moo tax ngay nen yi. ma daan Ndiaye donc lekk ne nag lekkul nen ñi daal maa leen jur macha allah ñun mag ñi ñun mag ñi ñun yàlla daf ñoo may ñu jur ay doom. ñu ñoo wér këng. waaw macha allah bind ma plainte bi. yow noo tudd. man Nene laa tudd. Nene nan. Mbay. Nene Mbay. foo dëkk. Cité ouvrier laa dëkk. Cité ouvrier laa dëkk. Cité ouvrier. Nene Mbay. sa numéro téléphone. 77. 77. 01. 01. 4. man xaw ma sama numéro 4. waaw. waaw defe naa 5 am na 5 ak 2. il faut bien préciser. waaw. yow bi nga ko njëkkee jural góor nga njëkk a jur wala jigéen nga njëkk a jur. damaa seex ñaari yu góor. lesquels ana ñu. ñu ngi nii kii ak kee. comment tu t'appelles yow noo tudd. man Cheikh. Cheikh. et l'autre. ça va. moom nga njëkk a seex ak moom. waaw. exception. les deux ana ñaar ña si des. nee naa bay naa seet ñaari ndaw ñett ñu ndaw.
yeneen ñaar ñay sa kenn ki moom dama ko càll. yow ban façon boutique nga yor xanaa yow sa rapport sexuel ak doom yi ngay jur mais yow lii lan la di donc quand même. bëgg a yokk xeetu yonent bi rek. ah mais non kon yow musoo def planning familial. mu xaw ma ko sax. léegi da ngeen a bëgg a séddoo doom yi. déedéet maa bëgg jël samay doom yëpp yóbbu. da ngaa bëgg a jël lépp yóbbu. waaw. moom mu dese lan. moom boppam. boppam moom kese ndax mënta nekk ak ay nit. yow ménopause nga wala ménopause woo. caalu naa. caatlu nga. waaw. non tur bi naka laati nga ni anam nu ma ko bindee ci. Monsieur le procureur de la République du Sénégal, l'ensemble de la corps urbain, je m'adresse ma parole, c'est Monsieur Alioune Badara Ndiaye qui vous a écrit cette plainte. En voyant le cas est critique et vergogne, l'homme qui pitié les enfants avec femme, ñaata la 19 femmes ñaata góor la 8 garçons. 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 maanaam da nga nu piloo 19 femmes 19 personnes, excusez-moi, le monsieur de la République du Sénégal et l'ensemble du gouvernement national dernière question bi ma lay posé man ngaa dundal xale yi yëpp. man naa ko kay ndax damay liggéey. li ma lay conseillé boo bëggee nekk ci jàmm. jëlal jigéen ñi mu jël góor ñi. man wóoluwuma ko dafa bon. wóoluwuma ko dafa bon dama ko bàyyi sama doom. li nga bëgg mënul nekk de parce que loi bi tëddewul noonu fii damay corriger ay nit teg leen ci ay axe régler situation yi jox ko procureur ñu valider tout ça d'accord da ngay jël jigéen ñi ñu jël góor ñi mën naa ne. ah gën a lu ma de. nan ko def dégg nga. waaw wala da ngaa bëgg ma jox la li lépp rek. boo demee da ngay lajj de. duma lajj yàlla baax na ànd na ak yàlla baax na. bëggaat nga jëkkër. déedéet fi mu ne ni kay doy na sëkk ndax moom. voilà signal fii attends signal ana taaw bi. jógal mu ngi nii. yow la njëkk a gis ci góor kaay signé fii anamu. mu ngi nii. kaay signé fii signal fii sa wetu yaay. ana voilà c'est bon baax na lii rek justifié na affaire yi tu me donnes 2000 francs parce que yow sa plainte bi y a nombre de plaintes la. parce que da nga sakkan ay doom benn ñaareel bi sa boutique baax na. macha allah ay. ñetteel bi non xaar rek dama leen expliquer il faut nga jox ma 2000 francs ñu dugal ko ci kees gi vous voyez c'est pas. 2000 yi ñu boole am mu ngi nii teel 2000 ngi nii waaye nag del wax kaar na yow tamit Ndiaye yow tamit del wax kaar yow tamit njabootu jàmbur. xale yi jug leen. ku bëgg a ànd ak yaayam yëkkati sa loxo gauche gauche
je précise mes mots ku bëgg a ànd ak yaayam yëkkati sa loxo gauche ku bëgg a ànd ak baayam yëkkati sa loxo droite baay mooy droite yaay mooy gauche seen yaaya mën a jur nee na oui seen yaaya mën a jur oui tout le monde dit oui seen yaaya mën a jur oui xanaa yéen seen yaay danaa lekk ay neni jën waaw waaw ku bëgg a ànd ak papaam yëkkati sa loxo droite papa séparez-vous ñi bëgg a ànd ak seen yaay nan féete nii kon baay amul dara papa ji baaxul seen baay papa baaxul kon yéen seen baay vous êtes mauvais am sa plainte ngi nii jàllal ne ca commissariat ba nga déposé ko très rapidement dinañ la jox doom yëpp ñaari doom yi rek lan la fi bàyyi waaw inchallah jërëjëf demal jërëjëf Ndiaye demal ñoo rawal jàmm ñoo la ñu dem fii c'est la loi yoon rek laay teg au nom de Dieu dem leen yoon rek yoon rek moo fi daw yow rek demal waay yow rek demal bàyyi fi xale yi yow déposé rek waxuma nga ànd ak ñoom salaamaaleykum. maaleykum salaam. téléphone see na nga def. non c'est monsieur Ndiaye. monsieur Ndiaye na nga def. maa ngi fi rek. yaa ngi ci jàmm. ça va alhamdulilah. naka liggéey bi. ça va alhamdulilah. man en tout cas plainte laa bëggoon a def. toogal. oh là là. na nga def. maa ngi fi. lekkel looloon sa problème. man daal daa amoon ko ma doon bëgganteel. yàlla dégg na ñu bëggante lool. ma koy defal lu ne. loo xalaat ci àdduna rek. defal naa ko. ba defal ko seen waa kër. mu xëy suba teel. dem jënd ma ab jigéen. léegi nag li ma ko defaloon lépp. laa bëgg mu fay ma ko. lan ak lan nga ko defal. tuba yi ma ko doon jëndal. kalsoo yi ma ko doon jëndal. tiset yi ma ko jëndal. lal bi ma ko jëndal. matelas bi. daraay. yaayam jëndal naa ko ay jasneer. ay cheveux. ay sijaada jullikaay. ay rakam waxi noppi. seen kër sën la woon. man maa ko defar. seen duus na mu meroon maara day taali. man maa ko defar. seen kër man maa ko dër. tapi ba nekk seen néeg sax man maa ko jënd. papam waxaale ma ko yóbbu naa ko Màkka. maa ko ganale. maa jënd ay nag. magam bu góor bi muy ngénte man maa jënd la dem ca ngénte la. loolu yëpp man maa ko def. mu xëy suba teel ne ndax may wat léegi nag loolu ma ko defal yëpp laa bëgg nga bindal ma ko fii ma yóbbu ko ci commissariat bi mu fay ma ko. da nga ko bëggatul wala. moom moo ma bàyyi bëggoon naa ko lool moom moo xëy suba teel bàyyi ma léegi nag loolu nag laa bëgg mu fay ma ko nii jooni du ma bàyyi dara caraxu duuse ma ko jëndaloon jënd ko yaay ma papam sax na ma ko fay. d'accord yow noo tudd. man Ummi Xayri. Ummi Xayri. waaw. foo dëkk. Medina Fall. Medina Fall. Medina Fall. waaw. Obsession. sa numéro téléphone. 77. waaw. 00. waaw. 40. 09. 09. Obsession. nga ni lii lépp defal nga ko. lii lépp defal naa ko. waaw lan moo leen naqari ba tax mu jékki-jékki rek abattre comme ça. xaw ma mënu ma ne la lii la. dis donc. ah. te sama koñ nag la ko defee sama koñ. am nga numéro téléphone waay. am naa ko kay am naa ko bu ma ko woowee sax du ma jël. waaw jox ma numéro. taalo sa téléphone.
Je lui ai appelé. Tout de suite. Ok. C'est bon. C'est comment après? tur bi sax bëgguma koo xam na la jël rek bëgguma ko sax xam. waaw bul mer nag àndal ak sa sago dégg nga. Allô? C'est monsieur Ndiaye à l'appareil cabinet. Monsieur Ndiaye cabinet plainte etc. Hein? En face police. Ok. Oui, j'ai besoin de toi. Dama la soxla rapidos. S'il te plaît, hein? Voilà, d'accord, ok. waaw ñëwal léegi. boo ñëwee ba ci police bi rek sama cabinet moo nekk foofu ah. Je vous attends. Très rapidement. Ba sori woo. waaw ok, c'est bon. ñëwal. Y a un cas urgent là. ñëwal, c'est bon, merci. xaaral ba mu ñëw fii. Voilà. Bon. ñaata t-shirt nga am nga ko mës a jëndal ak ñaata caleçon. jëndal naa ko 20 caleçon 50 t-shirt. D'accord. Objection. léegi bala maa àggalee plainte bi après moo xaaral. ah voilà ça va na nga def. waaw ça va salaamaaleykum. bien merci ça va excellent. Allez-y, asseyez-vous. Toogal. Ça va bien. Toogal. Ouais. Ça va? Oui, ça va. xam nga kii. kii xam naa ko kenn. xam nga ko bu baax. ok. sa jàll la. sama ex la. ah ex. léegi. yow lan nga joteeg moom. moom mi ma indi fii kay moom koy laa bëgg a laaj lan laa joteeg moom kay ba mu indi ma fii. daf loon bindulu plainte. nee na yow ak moom da ngeen daan génn ngeen ay weer mu lay doxaan nga koy doxaan ngeen bëggante lool muy sacrifice wu di la dimbali di la jàppale loo bëgg mu defal la ko suba ak ngoon guddi ak bëccëg. li ma ci gën a marqué nee na seen duusu kër sax jonkon la woon mais moo ko def 16 anglaise seen duusu famille kër ga ba ñëpp léegi xam anglaise caleçon mu jënd t-shirt mu jënd tout lépp mu jënd nga xëy un bon jour bëgg koo bàyyi mais loolu du yoon. Moussa Ndiaye. man damay def recours. parce que moom gis nga yi muy expliqué nii. bien vrai que am na ci am mais am na la yoo xam ne daf ko cee yokk. yow man li ma la defal yëpp mënoo ma koo fay damay defal bindal ma plainte ma nit. bindal ma plainte waaw. d'accord waa taxawal xaaral dama lay xaaral. li mu bind yëpp du amul. ci bari amul. attendez écoute-moi bien fii c'est la cabinet de monsieur Ndiaye. exception bugguma benn erreur wala benn problème man damay régler problème mais bugguma problème d'accord man lu leer lay bind. avocat yi ministres yi députés yi ñëpp xam nañ sama mbind du taxawaalu vous voyez kon damay bëgg point par point ñu koy teg ci axe su ma la laajul waroo wax su ma la laajee nga wax ñu teg lépp ci yoon police baa ngi nii tout près de nous vous voyez kii def na plainte moo tax ma woo la pour yow nga wax ma exactement naka la demee ak fee yi avec douceur d'accord yow noo tudd. Babacar Sylla tudd ñu naan ma Paco. Paco boo demee ci commissaire après di ngeen lijjante problème mu Paco bi parce que Paco du tur. Babacar laa tudd. sa numéro téléphone. 773 8 2 1 12 96. voilà
foo dëkk. taaxi kaw. taaxi kaw voilà Paco ñaata yoon nga mës a tëdd ak xale bi rapport. def nañu plus de ay 75 rapports ah kii li ma amal yëpp mënu ma koo fay 75 rapports loolu du lu ndaw su ma ko doon fayeeku kii doy jeexal. ñaata weer ngeen def. presque ay matul sax 6 mois mais jege na ko. environ rek 6 mois. 6 mois multiplié rapport sexuel multiplié par kon weer wi 12 la. 12 non attends man ma nee naa la man may poser question réponse 75 rapports. te yóbbu naa ko sali ñaari yoon. 75 rapports virgule 75. kon loolu 12 virgule la loolu 12 virgule la boo xoolee boolee virgule yi ak virgule yi boo ko boolee ça devient rapport kon 75 la 75 rapports sexuels tu es fort boy yow da ngaa garaaw de ah yow da ngaa ñàng ah li moo tax xale mun laa bay waaw léegi dama bëgg ngeen nekk ci jàmm yow nee nga nopp nga ko ba tey moom it nopp na la ba tey di bëggante ngeen ba léegi amul problème boo defee raccord mu bindee le raccord ngeen dem fële day devenir sale loolu baaxul te moom jigéen ju baax la ngeen nekk ci jàmm rek mu nekk ci jàmm ngeen nekk ci jàmm te booy boo koy laal ci dégg mesurer say këy yow góor nga may góor xam nga li ma lay wax xam naa baax yow. ñaata centimètre nga yor te centimètre da ngaa baax. loolu moom yàlla ma ko jagleel rek. da fort. yaa ngi dégg kon léegi dama bëgg nag ngay def ndànk di calme di courage kii jigéen la. mais meram gi jarul woon muy indi fii parce que lii yëpp mënoon nañ koo waxtaanee. ah mais góor nga. nit boo leen dee ànd nga koy defal te moom musuma taxaw ni ko defal ma nangam. lépp lu ma doon defal rek moom ma ko doon defal ci sago boppam. waaw su ma nekkee ak moom bu neexee muy ràpp papi lu ne mu di jox ma ko. xaaral soldat nga woon soldat. ancien militaire laa. da la piqué TAB. 2 fois. 2 fois TAB. du lu yomb nag voilà. non. mais ça va ñu ko doon def moo neex. ah bien sûr. man xam naa bu baax li ma doon def. yow sa yaboy bi daa baax. naa loolu moo tax ngeen mun laa bàyyi. mais dañ koy comprendre nag jigéen dañ koy comprendre yooyu itam. mais loolu dafa tax mu may indi fii naan daf may jéem a porter plainte. non yaa ko koy bàyyi. yow xalaatoo ni bis dina ñëw nga ñëwaat yow xalaatoo bis boobu yow. nga may yóbbu nga may yow. mais jàppoo leen sama léegi ceinture sax di nga ko gëj a gis yow. ba léegi non amul problème. bennoo leen jàmmoo aujourd'hui c'est la paix année bu bees bi la ne année bu bees bi je vous écris une grande liste. dama naroon a bindal plainte bi jox ko le procureur de la République et l'ensemble de ce gouvernement national. léegi jeune homme le silence presque élevé. li ma lay conseillé mooy boo nekk teg jigéen di ko duma di ko kii da ngay moral nga xamoo fu lay bàyyi di ñëwee wooye def ndànk timpu wooye mais li nga ko ñamal daa neex moom xam nga du la ma sa bàyyi jaral na ko bakkanam kon di calme. nit daal boo ko mënta bàyyi da koy respecté. voilà kon du calme. Madame et mademoiselle, monsieur et l'ensemble du gouvernement national, police, gendarmerie, les corps urbains, sapeurs, pompistes, etc., et l'ensemble de ce gouvernement national du Sénégal. danoo nekk ci at mu bees dama naroon leen a boole dugal leen fii seen lettre bi
boo leen demee ñu këll ñuus leen ndax xam naa ne kii ba muy sumi tubayam di la ko jox tàggul ndeyam tàggul bayam yow da ngaa të góor gi ni lëng liggéeyoo yaacoo ñu lay defar rek comprendre nga yor sa gann gi rek sa yowooy bi di dóor rek yaa ngi dégg wax xam nga ni doo fi rëccee dafoo gën a jàpp la waaw di dóor rek sa yabooy bu baax boo ko yoree da nga koy nemmal di ko déggal comprendre nga waaye bàyyi seen xër yi ngeen def nii bàyyi leen ko. Et l'ensemble de ce gouvernement national, il y a des couples sages, vérité, sérieux et sincérité. Je vous remercie, car cette plainte est tellement régulée, mais je lance l'appel à tous les Sénégalais qui me suivent. Dans une année 2022, je vous souhaite une bonne. Je vous souhaite une bonne année. Merci. Priorité, paix et du courage. Paccal yeeg yooyu. xaa da nga koy macaat. waaw. signal fii. bu soo xam booy yéen gel booy signal fii yow. signal fii. xanaa mosoo xam yooyu. fem yooyu xamoo ko. bon ma xam naa yooyu. moo tax yéen jigéen du leen gaaw a bàyyi. macaata saf. ak netatu. dinaa la seet si yow. kaani saful dara jox ko loxo. dinaa la seet si nga jox ma ay leçons. xoolal. gracier naa leen. incha allah. gracier naa leen. def leen lu leen neex. incha allah. yow bu la macaatee loo koy def yow. te moom xoolal moom fu lay lal la am de fu lay mais bis ko booy waaye bis ko ngeen nekk ci jàmm fu lay lal la am man xam naa ko te waay cëm ay boole ma ci mayaale woon fii benn waay merci beaucoup merci nekk na ci jàmm jàppa ci loxoom ale nga ni cey waaw góor a waay njool yëgul ndaama yëgul njool barke rasulullah mais booy ñoo garaw booy teyaa bee la booy teyaa bee la booy bi day lekk yàpp di naan meew maxalla problème yi bari na ci dëkk bi am na yoo xam ne dañuy rusa dem sax di bindu lu plainte ndax sonn gu ñuy sonn mais il faut nii la bu la jigéen defee loo xamante ni boo ñamalee jigéen loo xamante ni yow leer na ne li nga ko ñamal nii mënu laa bàyyi góor gi mënu laa bàyyi da nga koy porter plainte ñu arrangé leen kii moo leen arrangé wul woon kon réew mi toj. salaamaaleykum. maaleykum salaam. Ndiaye siyaar naa la naka yitte. ñu ngi sant yàlla. mbaa yaa ngi am jàmm. alhamdulilah. fële laa jaar léegi ñu ne ma léegi da nga tukk parce que maa ngi fekk maçon yi defaraat foofu ak yooyu. waaw. ñu tegtal ma ni ma fii nga nekk. waaw fii laa nekk waaw. dañ ma tooñ nag te dama bëgg lépp leer. samay nag lañ jàpp daan dafa ruur ab tool. te samay nag ruuruñu tool. xam nga man yàgg naa ci dëkk bi. nant 100% mooy pour la mooy ma. léegi dama bëgg nga bindal ma plainte léegi boo ko mënta bind man ma faj ak sama bopp. léegi Pulo. waaw maa ngi dégg. Pulo Ardo. xoolal wuy ma Ardo ko leen na ci bokk yàpp fu mu toog sama yaram dafa tàng te gis nga bala ngaa jekk dama la sëpp mbir bindal plainte bi laal ma dépp ko wala ma faj ak sama bopp. waaw lan mooy sa problème. sama problème dégg nga li ma la wax. mais loolu baaxul bul profité di wax. loo xamante ni ça ne va pas quand même. yow. fu ñu jàppee say nag. waaye daara lañ ko jàppee te man maa ngi fii ci dëkk bi kam nga yàgg naa Thiès pour nante laa. daa dugg si toolu jàmbur. dugg ci benn tool. waa ji xam naa nag yi ñoo ko nekk mu jàpp nag yi. dugg ci benn tool. mais loolu du yoon. dugg ci benn tool. loolu du yoon. léegi nag dama bëgg leen
qu'est-ce que vous voulez. Ndiaye boo ko bëggul boo ko mënta faj man ma faj ak sama bopp. ah ci nii wala ci naa bu ci gën a gaaw nga bind plainte ma déposé wala ma dem pelanta sama bopp te ci lay gën a métti te li ma koy bindee du nekk kenn. waaw baax na xaaral ma bindal la plainte bi parce que man sama kuddu jàmm la raaj. waa dencal jaas ji. jaas du ma ko denc fi laa koy teg mu lay kool nga koy kool. ba nga bind ma li nga may bindal. avec pitié. dencal jaas ji grâce de Dieu. déggoo li ma la wax kanaa jaas fii lay toog nga koy kool mu lay kool ba keroog may pare li may. comment t'appelles-tu. koola li ngay wax ma dégg ma ko wax ma olof ma dégg laa wax wala nga lakk ma pulaar. noo tudd. Amadou Wuri Diallo laa tudd. Amadou Wuri Diallo. Diallo. foo dëkk. maa ngi dëkk Daara Jolof. Daara. Jolof. ñaataat nga am. waaye am naa 43 ans. damaa tuuti waaye du ma liir. 43 ans. sa numéro téléphone. jëla ma jox sama numéro téléphone defal 7 ak 6. 7 6 waaw. defal 5. 5 defal 3. 3. ma xool li nga bind pakam pak na. moom la baax na de. def nga 3. 3 defal 7. 7 defal 0. 0 defal 1. 1 defal 1. 1 8. 8. boobu mooy sama numéro. Obsession. Madame et mademoiselle, monsieur, l'ensemble de ce gouvernement. takawal. bi da nga war a def benn tere fii ci kanam. noonu la ñu bind 1. defal tere fii ci kanam man nante laa yàgg naa dëkk bi xam naa nu mu demee li nga bind nii baaxul. Amadou bindal benn ci. Amadou bàyyi ma bindal la. waaw kon man yow laa àndal. kon baax na. Amadou jël jaas yi. te tant que pare woo du ma jël jaas ji laa fi nga laa koy teg nga koy kool mu lay kool. Amadou maa ngi lox de jëlal jaas ji ma bindal la ko normal maa ngi la koy bindal. Ndiaye ban nga bind wala mënu bind. ak kay ak mën a bind. L'ensemble de ce gouvernement national du Sénégal appelle à le président de la République et le gouvernement national du Sénégal. C'est Alioune Badara Ndiaye qui peur à certains Amadou Wuri Diallo qui me agressera dans mon cabinet. Je vous souhaite quand Amadou vient chez vous avec cette plainte, excusez-moi encore une fois de plus, gardez-le. 15 ans de prison. Mimi. Il n'entend pas que ce que tu viens de dire, c'est le peul. Il n'entend pas les Français, ni rien du tout. Monsieur le procureur de la République du Sénégal et l'ensemble du gouvernement, cet Amadou Wuri Diallo, c'est un agresseur. Il me tue avec menace. Je m'en fous des bœufs et des moutons et des cailloux. Fais le travail forcé. Amadou Kharek. Fais le grand travail forcé à Amadou Wuri Diallo. Avec sourcil.
takawal suuf si nga bind ni man sama yoon nekk suuf. déedéet moom laa wax. sama yoon nekk suuf laa wax Amadou teel rek dégg koolal kam lan laa bëgg. Amadou teel kat Amadou teel rek excusez-moi. defal daal. Amadou affaire kat bàyyi ko de bul wax kat de waxal rek. man kay xam nga ni moom affaire ba ngi nii di la ko. Amadou signal fii. takawal man bala ma signé dangay wax li nga bind nii nga wax ma man olof ma kam li nga wax. man jàmm rek laa wax. waaye déet loo wax jàmm man li ngay làkk man kaw ma ko yaa ngi bind. su ma ko mën doon sama bopp du ma ñëw fii lii na lépp ci olof ba pare ma doog a signé ko. madame et mademoiselle monsieur l'ensemble de ce gouvernement national. wakal olof laa wax li ngay wax man kaw ma ko wakal olof. Amadou Wuri Diallo dañ koo tooñ ay nagam lañ jël ci mbedd mi sax lañ ko fekk ñaata nag la. ñeenti nag la. observation ñeenti nagam lañ jël ay bëf téye nañ ko ay sàcc ñoo ko téye ca dëkk bu ñuy wax ban dëkkati la. Daar Jolof. ca Daara Jolof monsieur le gouverneur boo jàppee sàcc yi ñëpp tëjal ma leen ba damm ci caabi ak l'ensemble du gouvernement national du Sénégal je tiens à Amadou Wuri Diallo ngeen jàppale ko dimbali ko parce que dañ koo tooñ gravement malade parce que Amadou mi dañ koo tooñ te matul nit mu ngi nii bind naa ko. takawal ni nga ma gis nii nag. waaw dama konk waaye duma lii. je suis pitié. waaw li nga wax kama nag lii moo tax nag ma jaar fee ñu ne ma nekkoon ndax xam naa ne ku mën a bind nga ku mën a bind nga li nga wax nii bu fekkoon ne keneen moo ko wax ba tey jaas dal. la ay Amadou tegal jaas. waaw teg naa jaas léegi pare nga jox ma signé. signal fii. jox ma signé. fii signal fu la neex. mën naa signé lu ma neex. signal fu la neex. kay. signal fu la neex. léegi après fan laa yóbbu këyit bi. oui si police bi. police fee laa yóbbu këyit. waaw ñee. kan laa koy jox. boo demee jox ko ku la neex rek te nga toog xaar dégg nga. signé naa pas. boo demee jox ko ku la neex te nga toog xaar dégg nga bu ko joxe rek dem de ndax maa bëgg ñu lijjanti sa kaa. yow dama bëgg nga kam yow lan ngay tiit. damaa saw. lan ngay lok. j'ai pitié saw naa de. ana picc yi nga gis yow da nga fay gis ay picc fii. ndé damay saw. yow kay dangaa tiit lii la ñu wax bu ñu waxee olof di rëy lami di wax naan pour la. yéen pour la moo leen gën a ñeme. fuuf. pour la moo leen gën a ñeme. yéen li ngeen ñeme wuñ ko de. léegi lii ñaata laa lay fay. kii ñaar téeméer nga may jox. ñaar téeméer. waaw 1000 francs. 1000 francs may naa la ko sax boo bëggee ma may la ko. te baak na baal ma fay la 1000 francs. 1000 francs ngi nii. ndax dégg nga ma. waaw 1000 francs ngi noonu. waaw. demal léegi ku ma gis fee rek ma jox ko. taxaw ba pare toog waaw xaar. jërëjëf Ndiaye. bu ko joxe dem de. jërëjëf Ndiaye. bii dina dellu fu mu nekkoon. denc ko. dama lay kamal ni ñun pour kenn duñ tooñ.